بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk daaray taarixul islam, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. seen mbokk di seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu tey ci suñu daara ji nga xam ne mooy taarixul islam, di continuer ci suñu maanaam nettali ak ay fàttalante yi nga xam ni moom la l'islam jaar fa la jaar ak ay waa ñoñam ak ay ñoñam. jotaay bee jàll nag ñi ngi woon ci diggante Xuseyn ak Yazid ak Ubaydullahi ibn Ziyad ak Muslim ibn Aqil. maanaam ñii ñoo seq qissa bi maanaam ñoo seq waxtaan wi, ñoo histoire bi fi ñu yemoon démb. foofa nag la ñuy yemandi. ñi ngi yemoon exact fi nga xam ni Xuseyn bi nga xamee ni Muslim ibn Aqil yónnee na ko, envoyé na ko ni ko waa Irak ñu ngi lay xaar, ñëwal ñu jaayanteeg yow. léegi Muslim ibn Aqil nag bi nga xamee ni Ubaydullah ibn Ziyad kooku waxoon nañ ko, mën nañ ci bay jaarat, fexe na ba jekku ko. léegi ni ko nag dama lay rey. am na wax bu nekk seen diggante nag, waxante nañ ci seen diggante ñoom ñaar, waxante nañu ci bare bare, dañuy bañ a guddal, wante am na ay kàddu yu jokkoo ñoom ñaar, kàddu yu gudd, ba finalement Muslim ibn Aqil moomee ñu yéegee ko ci kaw pale foofu, fa lañ daggee boppam. maanaam Haani ibn Urwa moom it fa lañ daggee boppam, jël ñaari bopp yooyu yóbbul Yazid. foofu waxoon nañ ko. léegi nag ci wàllu Xuseyn nag mi ngi bëgg a ñëw, mi ngi bëgg a génn, fekk nag avant laata ñuy rey Muslim ibn Aqil bind na message, maanaam wax na Omar ibn Saad ibn Abi Waqas ni ko nag bindal ma message mu jëm ca al Xuseyn pour nga wax ko bu mu ñëwati, na wàññeeku. waa Kuufa war nañ ma, trahir nañ ma, kon nag ñi ngi nii di ma rey, wax leen mu wàññeeku. léegi nag lettre ba dem na te nag Xuseyn nag bi muy génn booba lettre ba bindaguñ ko. léegi bi muy génn nag waxoon nañ ñi nga xam ñoom ñoo ko tere woon, tudd nañu tur yi Ibn Abbas ak Ibn Umar ak Abdullah ibn Zubayr moom dafa ni ko, dafa ne Xuseyn ayna tadhab, fan nga jëm mu ni ko fan nga jëm, tadhabu ila qawmin qatalu abaka wa ta'anu axaak la tadhab. dafa ni ko Xuseyn fan nga jëm, yaa ngi jëm ci ay nit ñoo xam ni ñoo rey sa papa, ñoo jam sa mag, nga bëgg a dem ñu teg la ci, bul dem. Xuseyn gisul dem, day dem. Abu Saïd al-Khudri moom dafa gis Xuseyn ni ko yaa aba abdillah inni laka naasixun wa inni alayka mushfiq, balagani an qad kaatabakum qawmun min shi'atikum bilkuufa yad'unaka ila alxuruj ilayhim fala taxruj ilayhim fa inni sami'tu abaka mooy Ali yaqulu fi lkuufa wallahi laqad malaltuhum wa abgadtuhum wa malluuni wa abgaduni wa ma yakunu minhum wafaa'un qat wa man faaza bihim faaza bissahmi al axyab wallahi ma lahum niyatun wala azm ala amrin wala sabr ala sayf. kon Abu Saïd al-Khudri lii la wax Xuseyn ni ko Xuseyn ni ko yaa aba abdillah, man mii de dama lay conseil rek, man ku lay laaj bi kese la te yërëm la moo tax ma lay wax lii ma lay wax. dama dégg ni seen chia yi nga xam ne ñoo nekk Kuufa di wax ni dañoo ànd ak yow, ñi ngi bindanteeg yow pour nga jóg, di la woo pour nga ñëw. bul dem, ndax man mii dégg naa sa papa Ali, maa dégg Ali di wax, sa papa di wax ni waa Kuufa tàyyi naa ci ñoom it tàyyi nañ ci man, bañ naa leen, bëgguma leen, ñoom it bëgguñu ma, amuñu kóllëre te duñ ko mës a am, amuñu kóllëre musuñu ko amante kenn. képp ku dem ba képp ku réussite ñoom rek jàppal ni
maanaam réus ku réus ñoom daal loolu chance la boo xam ni lu bett ñëpp la lu ñu musta yëg maanaam lu ñu musta lu ñu baaxoow la xam maanaam Kuufa nit musu faa musu leen a jiite ba réussir kon yow nga bëgg a dem Ali ci bopp moo la wax moo ni ñii amuñu dogu amuñu yéene ju rafet mënuñoo muñ dara mënuñoo muñ xeex ñemewuñ kon bul dem Xuseyn daan ni damay dem Ibn Abbas moom Ibn Abbas dafa waxanteeg Xuseyn wax joo xam ni daf ko ndaxte am na loo xam foog ñu wax ko moo Yazid ibn Muawiya moom dafa yëg ni maanaam Yazid laay wax dafa yëg ni Ibn Abbas dafa yëg ni Xuseyn ma ngay jóg di ñëw Xuseyn mi ngi génn Màkka di ñëw Kuufa pour utiliser waa Kuufa dem jël moom it nekk xilaafa xam nga loolu tamit beneen maanaam beneen njiit la maanaam tàqali ko day am bi nga xamee ni Yazid yëg na loolu dafa bind lettre mu jëm ci Ibn Abbas ndaxte Ibn Abbas moo fa magoon mu ni ko ca lettre ba yuxbiruhu bi xuruji Xuseyn ila Makka mu ni ko wa axsabuhu annahu qad jaa rijaalu min ahli al-mashriq maanaam min ahli sharq min ahli al-mashriq te mooy ahli Sham fa mannawhu xilaafa wa indaka minhum xabar wa tajruba fa in kaana qad faal faqad qata'a raasixa al-qaraaba wa anta kabiru ahli baytik wal manzuru ilayhi fakfufhu an as-sa'yi fi al-furqa kon gis nga Yazid ibn Muawiya dafay yónnee message mu jëm ci Ibn Abbas ni ko Ibn Abbas xam nga ni Xuseyn mi ngi génn Màkka jëm fële jëm Kuufa loolu nag ay nit ñu min ahl mashriq te mooy Kuufa ñoom ñoo ñëw naan ko ñëwal ñu jox la xilaafa gi benn la jeex na mooy bii ñu ngi koy dig naan ko ñëwal ñu jox la xilaafa te yow xam nga waa Kuufa am nga ci expérience bu fekkente ni lii lu am la xamal ni Xuseyn mi ngi dagg sama relation ak moom maanaam sama mbokk laay wax ngeen baal ma xamal ni Xuseyn mi ngi dagg sama mbokkoo ak moom Xuseyn mbokk Yazid la Xuseyn ak Yazid ay doomi baay lañ Yazid kan moo ujur Muawiya kan moo ujur Harb kan moo ujur Abu Sufyan kan moo ujur Umayya kan moo ujur Abdu Shams léegi teel Abdu Shams foofu Xuseyn kan moo ujur Ali kan moo ujur Abu Talib kan moo ujur Abdul Muttalib kan moo ujur Hashim léegi teel Hashim ak Abdu Shams ñoom ñaar ay seex lañu ñoo bokk ndey ak baay maamu Xuseyn te mooy Hashim ak maamu Yazid te mooy Umayya ñoom ñaar seen maam yooyu ñoo bokk ndey ay seex lañu maanaam ñoo bokk ndey ba ay seex lañu kon gis nga ni ñu takkoo ñoom ñaar Yazid nag daani bu fekkente ne Xuseyn dafa jóg di dem naan mi ngi ñëw Kuufa kon mi ngi jëm ci ab xeex mi ngi jëm ci ab guerre kon kii faqad qata'a raasixa al-qaraaba maanaam mbokkoo gi nga xam ne moo nekk ak moom mi ngi dagg mbokk gi te yow Ibn Abbas yow yaay magu kër gi te yow la ñuy xool téyel Xuseyn bu mu dem di tàqale mbokk gi léegi nag Yazid ci la wax abyaat shi'riya bi daan yaa ayyuha arrakibu al-aadi matiyatahu ala gudafaratin fi sayriha fahimu ablig qurayshan
على نأي المزار بها بيني وبين الحسين الله هو الرحيم وموقف بفناء البيت أنشده عهد الإله وما توفى به الذمم عنيتم قومكم فخرا بأمكم أم لعمري حصان برة كريم هي التي لا يداني فضلها أحد بنت الرسول وخير الناس قد علموا وفضلها لكم فضل وغيركم من قومكم لهم في فضلها قسم يزيد ما وخني أب شاعر لبو مك كم من ويلا مم يزيد maanaam ku mën a way la ma waxaat xasida bi ngeen déglu ko baax maam ngeen déglu Yazid maanaam message bi mu yónnee Ibn Abbas ci xasida bi buñ paree ñu firi ngeen dégg dafa ni yaa ayyuha rakibu aadi matiyatahu ala gudafaratin fi sayriha fahimu ablig qurayshan ala na'yi almazari biha bayni wa bayna alhusayn allah huwa arrahimu wa mawqifun bifina'i albayt anshuduhu عهد الإله وما توفى به الذمم عنيتم قومكم فخرا بأمكم أم لعمري حصان برة كرم هي التي لا يداني فضلها أحد بنت الرسول وخير الناس قد علموا وفضلها لكم فضل وغيركم من قومكم لهم في فضلها قسم إني لأعلم أو ظنا كعالمه والظن يصدق أحيانا فينتظم أن سوف يترككم ما تدعون به قد لا تهاداكم العقبان والرخم قد لا تعاداكم العقبان والرخم يا قومنا لا تشبوا الحرب إذ مسكت ومسكوا بحبال السلم واعتصموا قد جرب الحرب من قد كان قبلكم من القرون وقد بارت بها الأمم فأنصفوا قومكم لا تهلكوا برحا فرب ذي برح زلت به قدم Yazid kon lii la yónnee ci Ibn Abbas dafa ne ko Yazid dafa yaa ayyuha raakibul aadi yow mi nga xam ni yaa war sa fas di dem maa ngi la jox leetar bi nga dem yóbbu ko ca Quraysh ak Quraysh li muy Kaaba ga foofa li muy sor yëpp ngeen wax leen sama diggante ak Xuseyn de yàlla moo ci nekk ak mbokk na ko xam bu baax a baax maanaam kaaba gi ci boppam maa ngi jël kaaba gi seede maanaam maa ngi jël Xuseyn na xool ci kaaba gi maanaam ngir yàlla mbokk gi ak kaaba ga fa nekk na xam ni am na benn maanaam yàlla kóllëre yàlla subhanahu wa taala maa ngi koy woo ci nañu fonk kóllëre googu عنيتم قومكم فخرا بأمكم أم لعمري حصان برة كريم كون خمغا حسين يزيد موم ماغاي غيس نيمي تاغي فاطمه فخرا بأمكم manam mom da fay titero seen yaay ji nga xamni moy Fatima mom nak ummun manam yaay la jo xamni yaay ju baax ngi noonu yaay ju sange mi ngi noonu yaay ju tedd ngi noonu te mooy Fatima moom hiya allati la yudani fadlaha ahadun bintu rasuli wa xayri nnaasi kullihi qad alimu maanaam kooku yaay jooju Fatima moom mooy ki nga xam ni ngëneelam kenn du ko amul kenn kuy am ngëneel guy jege sax ngëneelu Fatima moom mooy bintu rasuli kooku mooy doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy doomu ki nga xam ni moo gën ci nit ñi loolu yéen xam ngeen ko Ibn Abbas wa fadluha lakum fadlun wa ghayrukum min qawmikum lahum fi fadliha qisam ngëneelu Fatima yéen ñi ngëneelu Fatima am ngeen ngëneelam wante ñeneen ñu dul yéen te bokk ci seeni ay nit tamit am nañu cër ci ngëneelu Fatima mooy ñun ñi maanaam ñun ci seeni nit lañu wante xëy na bokkuñu xalaat wante ñun ci seen am nañu ngëneelu Fatima bokk nañ ci inni la a'lamu aw dhannan ka aalimihi wa dhann yasduqu ahyaanan fa yantazim am na lu ma xam loo xam te li ma xam maanaam xam naa lu leer naññ wala njort waaye njort li ma xam ndaxte njort lu ci baree bari day tombeeg lu am mu ni maanaam foofee ngeen jëm ak ñooñe ngeen yaakaar ñoo leen di dimbali
déedéet xeex a fay am te xeex boobaa ay nit ñu dee rek ñoo fay mujj nekk te ñooñu ñooy mujj ànd ak yéen di leen xeex an sawfa yatrukukum ma tad'una biha qatla tahadakum al iqban war rax maanaam yéen waa Iraq ñii ngeen ni woote di leen di naan dañoo ànduñu yéen ñooñu dinañu leen wor bàyyi leen waxal Xuseyn bu mu génn li Yazid wax na ko yaa qawmana laa tasubbu alxarba id masakat wa massiku bi xibaali silmi wa'tasimu qad jarraba alxarba man qad kaana qablakum min alquruni wa qad baadat biha al umamu mu ni Ibn Abbas yéen suñu ay nit suñ mbokk ngeen bu leen déclarer guerre bu leen indi guerre sama digganteeg yéen bu leen indi guerre sama digganteeg yéen jàmm jaa ngi fi buumug jàmm xëcc leen ko ñu xëcc mooy leen ci buumug jàmm bu Xuseyn génn Ibn Abbas teel Xuseyn qad jarrabal am na mu ne ko xeex nag maanaam xeet yu njëkk ya ñu jiitu woon xeexoon nañ de xeex ba lum ci fu mujj ay maanaam ay xeet ñoo mujj alku maanaam xeet yu njëkk ya alku nañ ci xeex kon nag alkande googu bum ñu nañ fexe ba moytu ko fa ansifu qawmakum laa tahlaku baraxan fa rubba di baraxi zallat bihi alqadam bu leen déplacé wu fi ngeen nekk Ibn Abbas Xuseyn moom ak ay nitam yedd leen bu ñu jóge foofu ñu nekk nit jóge na déplacé na place am ba tay jëm naan mi nga revendiqué ji bam demee daal di tarxiis teel Xuseyn bu fi jóge Ibn Abbas bind ko ni ko inni la arju an laa yakuna xuruju alxusayn li amrin takrahuhu wa lastu ada'u an-nasihata lahu fi kulli ma tajtami'u bihi al-ulfa في كل ما تجتمع به الألفة وتطفى به الثأر maanaam Ibn Abbas dafa bind lettre mu jëm ca Yazid ni ko mu ne ko man de maa ngi yaakaar lool Xuseyn génn gi muy génn yàlla bu mu nekk mbir moo xam ne yow da nga koo bañ maanaam yàlla bu mu def lu ñuy même bu génneet yàlla bu mu def lu ñuy tere te nag man dañu ma di ko conseillé naa ko lu bare foofu nag Ibn Abbas daal di woo Xuseyn woowaat ko wax ak moom wax ju gudd mu ne ko yaa Xuseyn inni anshuduka an tahlika gadan inni anshuduka an tahlika gadan bi xaalin mudiica laa tati al-Iraq mu ne ko laa tati al-Iraq bul dem mu ne ko maanaam maa ngi ñaan nga bañ a alko maa ngi lay ñaan nga dimbali ma rek bañ a alko Iraq bii nga jëm Iraq bii nga bëgg a dem bul fa dem bul dem bu fekkente ni mënoo bañ a dem kon kay xaarandil tuuti comme ndaxte jamonoy aj la jamonoy aj ñëw bàyyi nit ñi ñëw bu nit ñi ñëwee nga laaj leen ñoom est-ce que waa Kuufa loolu lu am la fa am la ba léegi nga laaj leen bul tëb dem ba pare yow comme ñoom ñoo la bëgg kon kay toogal ñoom ñu fekk si la bu ñëwee bam leer la ne yow yaa ngi fi nga nekk ñoom bari nañ ba nga am fi mbooloo booy dem nga soog a dem Xuseyn ni ko mun maa bay Xuseyn ko wax daf lay déglu ba nga xam pare mun la mën daa foog ma dem moom mun te ñàkk foog ma dem Ibn Abbas ni ko wallahi inni la adunnuka satuqtalu gadan bayna nisaa'ika wa banatika kama qutila Usman bayna nisaa'ihi wa banatihi mu ne ko wallahi boo maytuwul ma li ma gën a yaakaar mooy suba boo maytuwul ñu rey la sa diggante ay soxna ak say doom comme ni ñu reyee Usman diggante ay soxna ak ay doomam Xuseyn daani man daal foog ma damay dem Ibn Abbas ni ko fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Xuseyn ni ko mun ko Abal Abbas Ibn Abbas Abal Abbas mun ko Abal Abbas maa yow na Ibn Abbas innaka shaykhun qad kaburta
yow léegi mag nga léegi dem nga ba nekk màggat nga moo xam ne xamatoo dara léegi Ibn Abbas ni ko wallahi bu dul woon ak li may ragal nit ñi sama diggante ak yow kon ma téyante yow téye la xeex ak yow ba doo dem wante ndeysaan Xuseyn moom day dem rek kenn mënu ci dara Farazdaq mi nga xam ne mooy ash-sha'ir Farazdaq bi nga xam ne Xuseyn génn dafa taseeg moom Xuseyn ni ko foo jóge mu ni ko Iraq laa jóge mu ni ko waa Iraq nuñ def mu ni ko qulubuhum ma'aka wa suyufuhum ma'a bani Umayya qulubuhum ma'aka wa suyufuhum ma'a bani mun ko seen xol yi de yaa ci nekk wante seen jaas yi de nekkoo ca de loolu mooy lan boo demee daañ ànd ak yow ci xol nii rek wante seeni ay jaasi ànduñoo yow ci jaasi de buñ dee ba xeex des duñu xeex ak yow duñu xeex ak yow dañu lay xeex wante seen xol yi ñoom bëgg nañ la mbëggeel am na fi moom wante boo àggee duñu xeex ànd ak yow waa xanaa lii nag wax dëgg yàlla lu leen Farazdaq fa la jógee léegi mu laaj ko mun ko qulubuhum ma'aka wa suyufuhum ma'a bani Umayya boobu nag la Xuseyn waroon na delluwaat Makka seen xol yi day yow lañ àndal ci xol wante ci jëf jaas yi ñoom déedéet banu Umayya lañ àndal Xuseyn daal di bañ rek daal di foog mu dem xam nga loolu nag wax dëgg yàlla ku ne Xuseyn ku ne bind nga ko lettre ku ne bind nga ko lettre ni ko mbokkam yeeg doomu baayam yeeg ku yëg ni Xuseyn a ngi dem rek bind nga lettre ni ko Xuseyn bul dem ku ne nee na ko Xuseyn bul dem Xuseyn daat ni mënumaa bañ a dem foog ma dem ku ne bind ko xam nga loolu nag wax dëgg yàlla dafa am loo xam ni mëneesu ci dara lu yàlla dogal la day dem am na sax riwaay bu ni Xuseyn dafa am gént goo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ma digal lam ma digal nag foog ca laay dem mottali sama jëf ca laay dem am na sax Ummu Salama nee na ko am na ku ni ko man de dégg naa Aïcha ni Xuseyn moom ni yow Xuseyn Aïcha ni yonent bi nee na maanaam ardu Baabil lañ lay reye mun ko kon nag fa laa jëm kon fa lañ may reye kon maa ngi dem fañ may reye kon Xuseyn ndeysaan ku ne wax na foog mu gën gis ngeen ki nga xam ne mooy Yazid ibn Muawiya wax na ko lii Ibn Abbas tamit bi ko Yazid waxee li dem na ci Xuseyn wax loolu kooku kenn mënu ci dara léegi nag Xuseyn génn jëm fan jëm Kufa léegi nag muy ñëw di dem ba ñëw ab place avant muy ak place boobu waaw fi mu agsi ki nga xam ni moom la Omar ibn Saad ibn Abi Waqas yónni pour wax Xuseyn ni ko Muslim ibn Aqil rey nañ ko bul ñëwati wàññeekul jeex na xalaas fekk Xuseyn moom génn na ba pare léegi nag waa ji taseeg moom jox ko lettre bi mooy ni man Muslim ibn Aqil maa la wax ni la dellul irji bi ahlika fa inna ahla Kuufata kadabuni wa kadabuka wa laysa li kaadibin ra'yun war nañ ma fen nañ la kon nag dellul yow ak sa waa kër foofa nag Xuseyn léegi nag moom dogu na pour jeex na léegi nag amatul pexe day dellu Màkka kon léegi comme lii am na léegi nag lii nag moo nar a delloo Xuseyn léegi nag mu dem bay dellu far nag doomi Muslim ibn Aqil ay doom ña nga fa woon daani wallahi la narji'u hatta na'khudha bi tha'ri abina dellu kay mënut a am dellu ñun de duñ dellu dañuy continuer dem ba fayul suñ papa foofa nag
Xuseyn dafa waroon a maanaam bu ñu xalaatoon comme Muslim ci boppam moo ni leen dellu leen maanaam seen papa ni leen ñi ngi may rey wante dellu leen loolu mënoon nañoo jël bàyyi xel ci wax jooju wante comme Xuseyn moom ay doomi Muslim ibn Aqil Muslim dama ni Muslim Aqil moo ko jur Aqil Abu Talib moo ko jur foofa nag Xuseyn daal di ànd ak doomu Muslim ibn Aqil kon nag nan leen dem xam nga foofa nag waruñu woon a comme Xuseyn mooy njiit la waroon na leen a forcé rek ni leen bu ngeen demee comme da ngeen rey nañ seen papa te lii ñu yor ci mbooloo bu ñu demee ñun ñëpp lañ ci boole rayandooñu comme ñoom war nañ ñu ba pare nañ wàññeeku xëy na loolu Xuseyn mënoon na koo wax wante nag ak tamit comme moo leen gi ndaxte Xuseyn dafa jël ay mbokkam tamit ca Madina ñu tase mu yóbbu mu ànd ak ñoom nga xam ne Xuseyn ay soxnaam ak ay doom ak ñëpp dañoo demoon léegi foofu kon xam nga ni delsiwaat daal ci Xuseyn ak tamit Muslim ibn Aqil rey nañ ko ay doom a ngi nii ni dañuy dem Xuseyn daal di ànd ak ñoom foofa nag Ubaydullah ibn Ziyad yëg na ni Xuseyn mi ngi ñëw mu daal di digal benn waay bu naan al-Hurr bun Yazid at-Tamimi ni ko léegi nag demal nga tase jeeg Xuseyn bu mu agsi Hurr daal di génn ànd ak junni nit ngir dem lan ngir tase jeeg Xuseyn ci yoon wi pour tere ko bu mu dem mu dajeeg Xuseyn ci place maanaam place bu xaw a jege foofu naan al-Qadisiyya jaaroon nañ ci xeexu Qadisiyya ba waxoon nañ ko jamonoy Umar radiyallahu anhu Hurr bun Yazid Hurr ni ko ila ayna yabna binti rasulillah maanaam yow doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan nga jëm mu ne ko Iraq laa jëm mu ne ko man de li ma lay diggal mooy Hurr moom la Ubayd ibn Ziyad yabal mais nag Hurr bun Yazid maanaam ak nu mu mën a mel respecté na Xuseyn mu ni ko dellul man li ma gis mooy bul jege Iraq mooy dellul Màkk damay ragal nag yàlla nattuma ci yow dellul rek moo gën léegi nag Xuseyn bañ ni ko foog ma dem c'est-à-dire Xuseyn loolu c'est-à-dire Xuseyn bokkul ak Asan Xuseyn moo gën a tàng deret tuuti bu doon Xasan moom gis nga ba mu yoree xilaafa gi moom la ko jox Muawiya ngir lan ngir bëgg a julli ñi bennoo foofu nag fa la wutee Xuseyn tuuti Xuseyn daal na moom dafay dem léegi nag al-Hurr bun Yazid ni ko doo dem léegi Xuseyn daal di jëm Iraq Hurr bun Yazid daal koy gàllankoor ni ko doo dem mu ne ko ibtaid anni sakilatka ummuka maanaam yow sori ma yàlla na la sa yaay ñàkk la sakila ummuka arab daf koy wax mooy yàlla nga génn àddina yàlla nga dee xam nga yàlla nga dee moom du ñaan goo xam ne parce que ñëppay génn àddina al-Hurr bun Yazid daani ko wallahi law qaalaha gayruka min al-arab laqtasasnu minhu wa min ummi lakin maada aqulu wa ummuka sayyidatu nisaa al-alamin mu ne ko baat bi nga wax nii de wallahi bu ko kenn waxoon ci arab dinaa fayu ci moom fayu ci sama yaay bi mu tudd wante nag yow sa yaay mooy yaay ji gën ci àddina bi mënuma laa wax dara wante daal li am ba am daal mooy bul dem foofu nag Xuseyn dematul far nag al-Hurr bun Yazid am yeneeni soldaar yoo xam ne ñoo jóge Kuufa lu mat 4 junni nit ci njiital Umar ibn Saad ibn Abi Waqas xoolo doomu saxaaba yi ñoom ñooy def nii maanaam doomu saxaaba yi ñoom ñooy dajete xoola Saad ibn Abi Waqas ni mu meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nijaay ci yonent bi alayhi wasallam tey doomam moo ànd ak 4 junni nit di daje Xuseyn ci place bu ñuy wax Karbala Xuseyn daal ni fii fan la ñu ni ko fii mooy Karbala mu ni karbun wabala karbun mu ni kii kay du Karbala kii kay xam na la njàqare ak natt ñoo tase fii ndax Xuseyn xam na ni
xam na ni xel maa ngi ci nag lañ ko bul dem yi ñu ko dox yu bari ku ne bind na ko bul dem yooyu léegi dafa mel ne mi ngi soog a xam ndeke warul woon a dem ndeke warul woon a dem ku ne wax na ku ne nee na Xuseyn bul dem yi moom amul kenn ku ànd ak Xuseyn pour ne amul kenn jullit ñëpp saxaaba yi ñoo dajaloo bul dem moom dong moo ni damay dem léegi nag ku ci mel Muhammad ibnu Hanafiya rakkam dem topp ko ak ay soxnaam ak ay doomam ay doom yu jigéen sax léegi bi Umar ibn Saad accès daal di wax ak Xuseyn ni ko daal di wax ak Xuseyn ni ko léegi xamala la dañuy dem da ngay dem ànd ak man ba ca Iraq demal ca Iraq ca Ubaydullah ibn Ziyad mu àtte ci yow lu ko neex maanaam mu àtte ci yow daal Xuseyn daal di bañ Xuseyn bañ léegi bi nga xamee ni mbir mi dem na ba nekk ba xaw a sérieux nag léegi Xuseyn dafa wax Umar ibn Saad ni ko man de ñetti mbir laa lay tànnloo nga tànn ci benn nga defal ma ci ndaxte xam nga bi Umar bi mu ñëwee ànd ak ñeenti junni nit fekk si junni nit yi nga xam ni al-Hurr bun Yazid ñoom la àndoon kon léegi ñaari njiit a nga fa mais ñaari njiit yooyu nag Umar ibn Saad moo leen jiite ñoom ñëpp léegi Xuseyn daa di wax Umar ibn Saad mu ni ko dama lay tànnloo ñetti mbir nga tànnal ma ci benn ma def ko boo ma ci tànn rek pare naa pour def la ko dama lay proposer ñetti mbir boo ma wax ma tànn ko rek ma tànn ko benn bu njëkk bi mooy mu ni ko lan Umar ni ko ñetti mbir yooyu lan la mu ni ko bu njëkk mooy nga bàyyi ma dellu màkk jeex na wala nga bàyyi ma dem ci fa jullit ña nekk rek même bu dem ma demul màkkaat dem fa nga xam ne jullit ña am nañ fa base ma dem fa wala ma dem ci Yazid bu ko defee Yazid man ma dem jaayanteeg moom moo tax mu ni ko an tadaani arji aw adhab ila thagri min thughri muslimin aw adhab ila Yazid hatta adaa yadi fi yadihi bi Sham ma dem Sham ci Yazid bu ko defee sama loxo ak loxo Yazid ma jox Yazid loxo jaayanteeg moom loolu amul problème Umar ni ko amul benn problème léegi bàyyil ma yónnee ca yow yónneel ca Yazid man ma yónnee ca Ubaydullah ibn Ziyad bu ko defee ñoom ñu wax ñoom luñ ci d'accord maanaam mënuma laa jox benn position mënuma laa jox benn solution actuellement ni ci ñett yi ma proposé mais damay laaj Yazid laajal Yazid yow nga bind ko lettre mu jëm ci Yazid man damay laaj Ubaydullah ibn Ziyad ma bind ko lettre mu jëm ca moom léegi Xuseyn moom yónneewul ci Yazid yónneewul ci kenn Umar ibn Saad nag daal di yónnee ca Ubaydullah ibn Ziyad di ko wax ni ko daal Xuseyn nee na ñu bàyyi ko mu dellu Màkka wala ñu bàyyi ko mu dem ca Yazid wala ñu bàyyi ko mu dem fa jullit ña bépp base bu jullit nekk rek mu dem yoonam léegi Ubaydullah ibn Ziyad daat ni ko waxal Xuseyn na tànn ñett yi bu ko ci neex na tànn dem bu ko neexee na dellu Màkka bu ko neexee na dem fu ko neex dem wante subhanallah fii nag la Ubaydullah ibn Ziyad alko lu tax xarit bu bon gis nga xarit bu bon dëkkandoo bu bon allié bu bon loolu foo ko fekk alkandik nit la Ubaydullah fan la alko mooy benn waay bu naan Shamr ibnu Zil Jawshan benn waay bu naan Shamr téye leen waaju bon a ngi nii waaju yées a ngi nii waaju ñàkk kersaa ngi nii waaju ñàkk ormaa ngi nii wante waaju ñàkk xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaju ñàkk respecté waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam Shamr mi dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo gënoon a jege Ubaydullah ibn Ziyad mu ni ko
laa wallahi xatta yanzila ala xukumik mu ne ko déedéet yow Xuseyn moo lay tànnloo nga naan ko déedéet yow yaa koy def loo fokk na ñëw ci sa atte yow nga atte na ñëw ba ci yow nga seet loo koy atte ñett yooyu nga seet fan nga koy yebal ndax da nga koy yebal mu dellu Makka wala day dem ci Yazid wala day dem ci fu jullit ña nekk rek mu dem fa wante du moom mooy toog di la digal wax ko moom mu ñëw ci yow xoolal lii rek fekk booba xam nga fekk booba Omar ibn Saad bi dafa doon dem maanaam moom da doon dem place mun naan ray ray foofu la doon dem pour nekk fa njiit léegi nag dafa ne kon da ngay jaar ci Xuseyn nga régler affaire Xuseyn boo fu jee nga dem mais bi mbir mi amee Chamr ibn Zil Jawshan ku bon kooku moo ni Xuseyn moo ni Ubaydillah ibn Ziyad ni ko kenn du ko bàyyi day ñëw ci yow léegi foofu Ubaydillah daal di ànd ak Chamr daal ni wax nga dëgg sax demal nga ni Xuseyn du ma ko bàyyi mu dem Makka du ma ko bàyyi mu dem ci bépp place ci place jullit ñi du ma ko bàyyi mu dem ci na ñëw ci man comme ni ko Chamr waxee moom loolu nga xam ne bu dul woon ak Chamr mi rek mbir mi affaire Xuseyn doo ko dégg kon Xuseyn dellu na Makka jeex na fa la min ma yem léegi nag ñu lettre bi ñëw léegi nag Chamr ci boppam Ubaydullah ibn Ziyad ni ko yow sax Chamr yow sax yaay yóbbu lettre bi demal nga wax ko bu fekkente ni Omar ibn Saad d'accord na ci d'accord bu ci d'accord yow yaay njiit la jëlal place am fekk Omar ibn Saad moom dañ ko préparé pour mu dem rey rey place la bu ñëw kii foofu léegi nag mbir mi daal di ñëw ñu ne Xuseyn lii de la Ubaydullah ibn Ziyad wax nee du la bàyyi nga dem fenn fudul nga ñëw ci moom Xuseyn daal ni wallahi la anzilu ala xukmi Ubaydillah ibn Ziyad abadan Xuseyn leen wallahi du man mii maay dem ca Ubaydullah ibn Ziyad di man maay mais wax dëgg yàlla nag Ubaydullah ibn Ziyad ibn abihi maanaam Ubaydullah mi papaam aslan papaam loolu gaal bokku jotewul ak dara sharia mais nag papaam du doomu yoon sax moom papaam doomu Abu Sufyan moo ko amoon noonu rek léegi nag moom doom ji moo ñëw tey bëgg di imposer kii nga xam ne mooy ibnu binti rasulillah nga xam ni yaayam moo gën ci jigéenu àddina yi tey jii doomam moo nar a dem tey ci kanam loolu dem ci kanam mu àtt ci moom lu ko soob wante xam nga Xuseyn ñi àndoon ak moom ñaata lañ juróom-ñaar fukki nit ak ñaar ñoom ñoo doon jàkkaarloog juróomi junni nit juróom-ñaar fukki junni jamaa 72 personnes di jàkkaarloog 5000 personnes loolu xeex nu mu mën a amee foofu arab dafa ni al kasratu taxlibu shajaa maanaam bari njàmbaar am na bari waay goo xam ni njàmbaar mënu faa feeñ léegi nag bi ñaari kuréel yi taxawee bu Xuseyn ak kuréelu ibn Ziyad Abdullah ibn Ziyad Xuseyn leen yaxi antum raaji'u anfusakum wa xaasibuha hal yasluxu lakum qitaalu misli wa ana ibnu binti nabiyikum wa laysa ala wajhi al ardi ibnu binti nabiyin gayri Xuseyn leen yéen xoolaat leen li ngeen bëgg a def xool leen seen bopp réglé waat leen ngeen xool seen bopp baax a baax réviser leen seen bopp est-ce que xeex ak man mii est-ce que lii lu jaadu la xanaa xamu leen man maay seen doomu yonent man mii la seen yonent doomu man amul ci kaw suuf ci àddina bi doomu yonent bu ñuy tudd tey ji actuellement nii ku dul man jeex na amul Xuseyn dong moo fay doomu yonent
amul ci àddina bi kuy dëgg sa tànk ñun la yow mii kat yaay doomu yonent benn sët yonent moo fi des mooy man mi ngeen bëgg a jàkkaarloog man bëgg maa faagaagal nii rek xool leen li ngeen def mun leen yonent bi wax na man mii ak sama mag daal ni haadaani sayyida shubbaani ahlil janna haadaani sayyida shubbaani ahlil janna Tirmidi moo ko solo min ci kitaab manaqib bu Tirmidi yonent bi ni mu ni xanaa xam ne yonent bi nee na ñaar ñii ñooy sangu waxambaane waa ajjana xanaa yéen loolu mën leen ci bàyyi xel ndeysaan mu leen di wax ni leen yéen seen bopp yéen a war a ñëw ci man bu fekkente ba ngeen a mucc ëllëg foofa nag ndeysaan ñu bari seen yaram daw du ñu bari sax fanweeri nit seen yaram daw ñu daal di ñëw ci daal di bàyyi Abdullah ibn Ziyad daal di ñëw ci moom bokk na ci al-Hurr bin Yazid at-Tamimi mii nga xam ne moom la ñu jëkkoon a yebal te moom la Xuseyn di wax naan ko sori ma sakkilat ko ummuk tey nag Hurr bin Yazid bàyyi na Abdullah ibn Ziyad ñëw na ànd ak Xuseyn léegi ñam àndaloon naan ko yaa Hurr anta jita maana amira al-muqaddima wal an tadhhab ila al-Xuseyn mun ko yow Hurr bin Yazid di yow yaa àndoon ak ñoom tey jii yow yaa ñu jiite woon tey ngay dem di ànd ak Xuseyn Hurr daan ne wayhakum wallahi inni ukhayyaru ana al'an يعني أنا إني أخير يعني أخير نفسي أو أخير نفسي بين الجنة يعني أنا الآن أنا أخير نفسي بين الجنة والنار والله لا أختار على الجنة ولو قطعت وأحرقت منتنك نينيكو حرني لن الحرن لن من أكتل ماني dafa mel ne maa ngi tànnloo sama bopp àjjana ak safara ma ànd ak Ubaydullah ibn Yazid xeex Xuseyn mi mooy ni kon tànn naa safara ma ànd ak Xuseyn nag di xeex ñu ray ma mooy tànn naa àjjana te nag ma xamal leen wallahi duma mës a jël safara di ko teg ci kaw di tànn safara duma mës a tànn safara donte da ngeen maa rey daggate ma duma àjjana kay laay tànn foofa nag léegi tisbaar jot na ak takkusaan muy bisu alxamis ñu daal di julli tisbaar ak takkusaan wante julli gi subhanallah xoola ñaari kuréel ay jullit te kuréel gii kat ñoo ne woon Xuseyn kaay xam nga ni kuréel gi de bu fekkonte ni am na lenn rek bu fekkonte lañ doon wax kaay ñu fal la kaay ñu fal la bu doon dëgg la ñoom kon kay léegi ñoom génn nañ mat nañ juróomi junni nit génn nañu léegi ñoom ak Xuseyn doo ñoo wét kon kay lu tax mënu ñoo jaayante Xuseyn foofa Ubaydullah ibn Ziyad nekk fa woon di lu tax mënuñu woon a jaayante Xuseyn ci jamono jooja kon nga xam ne ñii ak naafeq moo ne seen xol yi ñi nga xam ne ñoom la te yàlla bëgg ñoom ñëw nañ ànd nañoo Xuseyn donte sax bariwuñ ko ci mel ne al-Hurr bin Yazid ak fanweeri nit ñoo xam ne ànd nañu ak al Xuseyn léegi nag tisbaar jot ak takkusaan ñu bisu alxamis ñu bëgg a julli bi ñuy julli nag maanaam soldaaru Xuseyn ak soldaaru Ubaydullah ibn Ziyad Xuseyn leen yéen nag wut leen seen imam mu jiite leen ñun ñu wut suñ imam mu jiite ñu julli leen yéen a xam ñooñu ni ko déedéet ñun ñëpp sa gannaaw la ñuy julli yow Xuseyn xoola ñi nar a xeex ak moom tey ñi nar a xeex ak moom nii nee nañ ko ñun ñëpp ci sa gannaaw la ñuy julli mu jiite leen tisbaar jiite leen tàkkusaan mu julli boole dañoo nekkoon ci tukki ñii nga xam ne ñoo xeex ak Xuseyn ca tisbaar googee Xuseyn moo leen jiite tisbaar ca tàkkusaan googee Xuseyn moo leen jiite tàkkusaan ban demee ba timis di bëgg a jot ñu daal di gën a jub ñu gën a jege Xuseyn nag Xuseyn ba mu leen gisee ni leen waaw yéen fekk Xuseyn daal di nelaw tuuti ba mu nelawee tuuti mu daal di jóg daal di waa ñii di ñëw nan ñoom luñ bëgg
ñu ne ñoom day ñi ngi gën a jublu si ñun de maanaam ñi ngi ñëw Xuseyn daani dem leen ca ñoom ngeen ni leen luñ bëgg da Xuseyn yónni ñoom loolu man ñaar fukki nit Abbas ibnu Ali bokk na ci Abbas doomu Ali te mooy rakku Xuseyn bokk na ci mu laaj leen ni leen yéen lu ngeen bëgg ñu ni ko imma an yanzila ala xukmi Ubaydillah ibni Ziyad wa imma an yuqaatal Xuseyn dafay mën a ñëw daa di wàcc ci nangu Ubaydillah ibni Ziyad atte ko wala ñu xeex ak moom mun ne waa léegi ba ma wax ak Abu Abdillah tamay Xuseyn ñu ñëw ci Xuseyn daanu ko ñoom de nee nañu benn nga dem ca Kuufa ca Ubaydillah ibn Ziyad mu atte la wala rek ñu xeex ak yow Xuseyn daani kon nag may leen ma nañ ma may ci guddi gi nañ ma may ci guddi gi ma xalaat bu subaa ma wax leen bu subaa ma wax leen ndax lu may def ndax damay dem ci Ubaydillah ibn Ziyad wala dañuy xeex guddi googu yëpp nag ndeysaan Xuseyn ma nga maanaam fanaane jaamu yàlla guddi googu yëpp Xuseyn mi ngi fanaane jaamu yàlla mi ngi fanaane jaamu yàlla ak di tudd yàlla jéggalu yàlla moom ak ñim àndal di jaamu yàlla di tudd yàlla di jàng alquran lu nañ def ndax xam na ni suba moom xeex am ndax suba xeex mooy am te ay rey mooy am parce que léegi dem nañ ba xalaas maanaam juróom-ñaar fukki nit ak ñaar nar a jàkkaarloog juróomi junni nit ci moo tax maanaam guddi gi yëpp nelawuñu biñ xëyee suba ci bisub àjjuma Xuseyn gis ni daal moom mënul di dem ci Ubaydillah ibn Ziyad naan ma ngay sukk ca wetam moom muy àtte ci moom lu ko neex loolu la du ko def léegi nag ci la xeex bi commencé wante xam nga ni boo seetloo du xeex ndaxte ñaari kuréel yi tolloowuñu jegewuñ sax nag léegi ñi ànd ak Xuseyn gis nañ ñu ni amul ci kenn koo xam ni pare nga pour naan da ngay xeex ak ñoom mënoo ko ndax maanaam du xeex buy am njariñ léegi liñ bëgg rek mooy kenn ku ci nekk nañ leen rey ci kanamu Xuseyn maanaam kenn ku ci ne buñ lay rey nañ la rey ci kanamu Xuseyn maanaam loolu mooy sa bëgg-bëgg buñ lay rey na nekk ci kanam Xuseyn xeex bi commencé Xuseyn nag nekkoon nag ku jàmbaar la woon lool jàmbaar joo xam ni wax dëgg yàlla wante nag lu muy jàmbaar xam nga bariwaay moom am na fu muy àgg ci bariwaay jàmbaar du fa feeñ waaw mujj gi nag nit ñi commencé dee ñu leen commencé di rey bi commencé rey ñu kenn ci ñoom wala boobu bu fekkente ni rey nañ ci ñoom tamit bariwul nit ñi commencé ñu leen di rey benn par benn di leen di rey benn par benn ndaxte loolu nag bisub àjjuma la woon ci gàddaay gi bi mu amee juróom benn fukki at ak benn ndaxte xam nga maanaam ñoom comme ñoom xas nañ ba agsi fii te Xuseyn moom mooy seen njiit mënuñu di wax ni Xuseyn mënuñ koo bañal benn ndigal ndaxte Xuseyn actuellement ni mooy ki leen di jiite ñuy def te Xuseyn moom bëggul maanaam taxaw ci kanamu Ubaydillah ibn Ziyad ngir Ubaydillah ibn Ziyad di ko tànnloo di ko atteloo di ko wax naan ko benn nga dem fee wala nga dem fii moom Xuseyn mooy xool fi maanaam moo tànnloo ki waa ji Umar ibn Saad ibn Abi Waqas
ngir ni yow tànnal ma mais du ma dem ci ndaxte bu demoon ci Xuseyn bu demoon ci Ubaydullah ibn Ziyad mën na koo rey bu ñaaw a ñaaw mën na koo toroxal mën na koo def loo xam ni mën na koo def toroxal maanaam wóoluwu ko laa bëgg a wax wóoluwu ko comme nag wóoluwu ko nag maanaam moom lim def nii maanaam Xuseyn noonu dong la moo def amul len lu mën a def len lu noonu maanaam nit du ma dem di toog di ci kanamu Ubaydullah ibn Ziyad pour mu naan dafay àtt ci man moom kay damay joxe man kay damay bu ma doon joxe sa bopp it du may dem ci Ubaydullah ibn Ziyad mukk di ko jox sa bopp foofa nag fa la maanaam xeex ba commencé kon ni ma ko wax ñuy rey ñëpp ñuy rey di rey ba nga xam ni rey na ñëpp ba mu des Xuseyn rek lan reyoo rey nañu ñëpp léegi nag xool leen juróomi junni nit ci benn nit léegi nag kenn ku nekk nag yaa ngi ragal maanaam génn àddina Xuseyn di nekk sa loxo kenn ku ne yaa ngi ragal lool ñi ànd Xuseyn moo rey nañ leen wante maanaam jëmmi ñëw rey Xuseyn ci boppam loolu dañ ko léegi da ngay laaj alxur bu nii anamu ko desoon rey nañ ko fanweeri nit yi nga xam ñoo ñëwoon jóge ci Ubaydullah ibn Ziyad ñëw ci Xuseyn rey nañu leen ndaxte nee nañ ñoom àjjana lañ bëgg léegi nag Xuseyn mu dañ ko wër mooy xeex ak ñoom daanaka diiru bëccëgu lëmm amul kenn koo xam ne rek ku ñëw ba jege ko rek da ngay daal di wàññeekuwaat ndaxte da nga naan bëgguma Xuseyn deretam sama loxo léegi nag Chamur mii ma wax ku bon kii Chamur ibn Zil Jawshi daal di yuuxu nit ñi daan leen wayhakum thaqilatkum ummahatukum ahiitu bihi waqtuluhu ma kooku tamit mënoo ci dara daan yéen yàlla ngeen faatu rek wër leen ko ngeen rey ko rey leen kii moo leen di të foofa nag ñu daal koy wër biñ ko wëree ndomb ñoom ñëpp Xuseyn moog ñoom radiyallahu anhu di moom tamit rey am na ñum rey ci moom am na ñum rey waaye bariwul Samura ibnu Zil Jawshan di leen gën a yux daani wayhakum maada tantadirun aqdimu lan ngeen di xaar ci rey kii rey leen kii ñu daal koy song nag biñ ko rey song biñ ko songee nag daal koy rey léegi nag biñ ko kan mooy ki nga xam ne loxoom ci la Xuseyn génne àdduna mooy benn waay bu naan Sinaan ibnu Anas an-Naxa'i Sinaan ibnu Anas an-Naxa'i mooy ki dagg bopp bi dafa dagg bopp bi am na ñu ni ki nga xam ne mooy ki ko rey mooy Chamru mi ci boppam sax mooy ki nga xam ni moom mooy ki méngoo rey gi moom la rey moom la ñu moom moo rey mooy ki rey Xuseyn dagg bopp bi en tout cas ñaar ñi kenn la Sinaan ibnu Anas an-Naxa'i wala Chamra ibnu Zil Jawshan ñoom ñaar qabbahahum allahu ila naari jahannam ba ñu reyee Xuseyn nag ñu dagg bopp bi yóbbul ko nag Ubaydillah ibnu Ziyad wante xoolaat leen jëf ju bon di Ubaydillah ibnu Ziyad def ci bopp Xuseyn ñu indi bopp Xuseyn teg ko ci kanamu Ubaydillah ibnu Ziyad fekk Ubaydillah ibnu Ziyad ma nga yoon benn yetam xoola di fo ci bopp Xuseyn mu jël yet gi di ko teg ci siiñ ci bëñu Xuseyn daani ko moom day aka rafet siiñ moo rafet bañ de maanaam di sabotage bi ndeysaan Anas ibnu Malik ma nga fa woon mënu ci dara Anas daani ko wallahi maanaam laqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbilu mawda qadibika min fihi mu ne ko wallahi gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii sa loxo bi tegu de man maa gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii sa loxo bi tegu gis naa yonent bi di ko fóon maanaam yow nga def ko ci sa loxo moo tax ndeysaan Ibrahima Naxa'i dafa ni wallahi law kuntu fi man qatala Xuseyn thumma udxiltu aljanna
lastahyaytu an andura ila wajhi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ibrahim Naxa'i dafa ni man de bu ma bokkoon ca ñaray Xuseyn ma daal di dugg àjjana, yàlla def ma dugg àjjana, wallahi dina rusa yëkkati sama ay bët di ko teg ci kanamu yonent bi, dinaa rusa jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ni ñu def setam bi nii. Ubaydullah ibn Ziyad maanaam yëgalu ko yaram, moo tax Ummu Salama am na xadis boo xam ne imam Ahmed moo ko solo, Tabaraani tamit solo na ko, ni malakul qatar, maanaam malaaka mi nga xam ne moo yor affaire taw bi dafa mës a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. bi mu ñëwee yonent bi daan ni Ummu Salama gardeel buntu bu kenn dugg si. malaaka yi boobu bunti dafa ñëw nit la soppali ko. ba mu ñëwee Xuseyn moom fekk Xuseyn xale bu ndaw la, Xuseyn daa ñëw rek daal di jéggi daal di tëb daal di dugg ci yonent bi, nekk ci mbaggam di ci fo di fo ci mbagg yonent bi. malaaka mi ni ko yow da ngaa bëgg sa sët bi? yonent bi ni ko waaw bëgg naa ko. yonent bi ni ko malaaka mi ni ko ñii de sa xeet ñoo koy rey, inna ummataka sa taqtul, maanaam saw xeet wee koy rey, boo bëggee nag ma wan la suuf suñ koy reyee. mu daal malaaka mi daal di dóor loxoom cibbu ca suuf sa ni ko suuf saa ngi nii, suuf si fa ma cibbu suuf si kii Xuseyn fii lay génn àdd, fii lañ koy rey, sa sët bi fii lañ koy reyee. Ummu Salama nee na suuf soosu am jël naa ci cibbi naa ci ba mu taq sama yére. kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu maanaam loolu nag subhanallah doon xamoon na ko. Xuseyn nag amoon na maanaam ndeysaan ñi nga xam ne ñoom lañ rey ànd ak Xuseyn, maanaam Jaafar ibn Xuseyn ak Abbas ak Abu Bakar ak Muhammad ak Uthman, maanaam ñii ñoo ànd na Xuseyn. ñii nag doomu Ali lañ, Jaafar, Abbas, Abu Bakar, Muhammad, Uthman, ñii doomu Ali. doomu Xuseyn nag Abdullahi ak Ali al Akbar, bokkul ak Ali bi nga xam ne mooy Zeyn Abidin, ndaxte moom moo mag, ndaxte Zeyn Abidin dafa feebaroon, xale la woon boobu, moo tax demul, moo tax Zeyn Abidin demul, moo tax da ngay gis léegi daanaka kun naan sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ci bari ci Zeyn Abidin mi la jóge, te mooy Ali ibnu Xuseyn. Xasan, doomu Xasan yi ñi nga xam ñoom la rey Abdullahi ibnu Xasan ak Qasim ibnu Xasan, Aboubacar ibnu Xasan, Aqil, doomu Aqil ñoom it rey nañ ci ku ci mel ne Jaafar ibnu Aqil, Abdullahi ibnu Aqil, Abdurahman ibnu Aqil ak Abdullah ibnu Muslim ibnu Aqil ak Muslim ibnu Aqil mi nga xam ne moom lañ rey ca Kuufa. doomu Abdullah ibnu Jaafar moom it Awn ak Muhammad ñoom ñaar lañu rey ak juróom-ñetti nit ñoo xam ñoom ñëpp ñu bokk ci ahlul bayt, ñii rey nañ leen. maanaam subhanallah nga xam ni lii comme ni ma ko waxee Ummu Salama maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaaka mi wanoon na ko suufu Karbala, wanoon ko suuf si moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy rey maanaam ñooy ñi nga xam ñooy rey Xuseyn. léegi nag bi nga xamee ne rey na bopp Xuseyn, biñ ko jëlee foofu dañ ko jël yóbbu ko fële ci ki nga xam ne mooy Yazid ibn Muawiya. dañ ko am na ñoo xam ne nañ dañ ko yóbbu Yazid ibn Muawiya, am na ñoo xam ne yóbbuwuñ ko, demul ci Yazid. en tout cas li am ba am mooy bopp bi moom ñëw na ci Ubaydullah ibn Ziyad. foofa nag ndeysaan léegi nag kër yi Kuufa nag Sham nag yëg na ni rey nañu Xuseyn, te bañ ko rey dagg nañ bopp ba. ndeysaan nit ñu commencé jooy yu métti foofu ci kër Yazid. am na ñu ni Yazid daf nee na ni waxuma woon ni nañu rey Xuseyn, kooku waxuma woon nañu rey Xuseyn, maanaam rey Xuseyn bi d'accord ma ci. ndeysaan ba kenn ku jigéen jóg, kenn ku jigéen daal di génn di jooy, ku jigéen ku bokk ci Bani Abdul Muttalib génn di jooy
di maanaam firi karaw bopp bi xam nga kuy jooy doo xam na dootoo xam foo nekk di yooxu waaye nag mi ngi wax ab ñetti bayt shi'r yu daw yaram mu ni leen ماذا تقولون إن قال النبي لكم ماذا فعلتم وأنتم آخر الأمم بعترتي وبأهلي بعد مفقدتي منهم أسارى ومنهم ضرجوا بدمي ما كان هذا جزائي إذ نصحت لكم أن تخلفوني بسوء في ذوي رحمي مني لين ين lan ngeen tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen waxee ëllëg ni leen maada faaltum wa antum axirul umami bi itrati wa bi ahli maanaam sama waa kër nan ngeen def ak ñoom bi ma leen fa bàyyee nan ngeen def ak ñoom maanaam ma kaana hada jazaa'i id nasaxtu lakum maa yonent bi parce que yonent bi waxoon na leen ni yonent bi waxoon na udakkirukum allaha fi ahli bayti udakkirukum allah fi maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla ci sama waa kër ragal leen yàlla ci sama waa kër lii nag ndaw si di leen ko fàttaliwaat daan ni leen maada taquluuna in qaala alnabiyu lakum maada faaltum wa antum axiru lumami bi itrati wa bi ahli bacda mafqadati minhum usaara wa minhum durriju bidami ma kaana hada jazaa'i id nasaxtu lakum an taxlufuuni bi suu'in fi dawi rahimi maanaam ba ma leen fa bàyyee ak li ma leen conseil li ma leen dénk ba tey ragal leen yàlla ci sama waa kër tey nii ngeen leen def lii mooy sama fay ak yéen maanaam lii mooy sama fay yéen ngeen wuutuma ci sama waa kër di leen rey di jàpp ñi rey ngeen Ali rey ngeen Xuseyn dagg bopp bi rey ngeen Xasan posona ngeen ko jam ngeen ko maanaam lii la maanaam lii mooy sama fay ak yéen yéen ñi nga xam ni yéen a def lii ki nga xam ni mooy Xuseyn radiyallahu anhu foofa ndeysaan njëkk ba yàgg même sax am njëkk ba yàgg ay jinne commencé di wax ay jinne di wax ak ñoom maanaam dañuy ndaxte ñi ngi dégg ay baat te xam maanaam bi ñu reyee Xuseyn dañoo dégg ay baat ay jinne naa daan wax daan wax ayyuha alqaatiluuna zulman xusaynan abshiru bilcadabi waltankili kullu ahli alsamai yadcu alaykum min nabiyin wa malikin wa qabili لقد لعنتم أمن من نبي ومرسل وقبيل لقد لعنتم على لسان ابن داود وموسى وحامل الإنجيل جنين لين ين نيغا خامن يéna ray Xuseyn tooñ ko préparer leen mbugal mu metti muy dem ci seen kaw képp ku ne ci asamaan mi ngi leen di ñaan yàlla ku ne ci asamaan ku ne mi ngi ñaan yàlla ngir yàlla alag leen moo xam muy malaaka moo xam muy yonent